mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah nuyu naa ñëpp. tey li ma bëgg ñu waxtaane ko mooy li ñuy tuddee vinaigre de cidre. lu am solo la te kenn ku ne waroon nga dem ci supermarché ba jënd ca yóbbu sa kër. vinaigre de cidre boo koy jënd nag nga bañ koo jaawale ak li ñuy tuddee vinaigre de vin, parce que vinaigre de vin daa am alcool. waaw bokkal ak vinaigre de cidre amul alcool. parce que bañ koy liggéey dafa am yi ci rax yi ñuy tuddee acétobactère boobu moo soppi li naroon nekk alcool ci vinaigre ba moo ko soppi li ñuy tuddee acide acétique. te acide acétique boobu du dara dul cidre bi moo tax ñu koy woowee vinaigre de cidre, wala ñu tuddee ko vinaigre de pomme ndax ci pomme lañ koy liggéeyee. jus wu pomme bi lañuy mel ni lu ko woyal am fañ ko jaarale ba liggéey ko. liggéey bi nag mën na jël tuuti temps, moo tax am nañu ko mën defaral seen bopp, waaye day jël temps. yenn saa yi dem jëndi ko day gën a noppal. kon vinaigre de cidre mooy vinaigre de pomme. gis nga lu yàgg la ci àdduna. waaw ba ko nit ñi dalee fajoo léegi ëpp na juróom-ñetti junni at. gis nga ki ñuy tuddee Hippocrate, te médecins yi di wax ne médecins yi def ko wasila nga xam ne buñ jàngee ba jàng waat ba ñuy waat moom lañ ko duppee. waaw Hippocrate da ko daan fajee, di ko digal ay nit, di ko fajee lu mel ni saqat, lu mel ni feebaru noy yi, lu mel ni métitu put. damay tooñ sax médecin yi ne leen Hippocrate nag moom tradipraticien la woon, ndax jamonoom pharmacie amul, hôpitaux amul, vaccin amul, sirop amul, comprimé amul, suppositoire amul. Hippocrate lépp lum doon digle ci wàllu faju ci gàncax la dellu. kon kay ñi tuddee tradipraticien ñoo ko waroon àgg ba nag Hippocrate ñun ñoo ko waroon def wasila. waaye nag ba mel ni médecins yi xëccoo nañ kook ñun ndeysaan, ñun ñii di fajee gàncax. waaye Hippocrate moom gàncax rek la doon digle. képp ku contre fajum gàncax ba pare di woote woo Hippocrate moom daanaka da ngay nax sa bopp rek. vinaigre de cidre lu am solo la, parce que dañ ko désalcooliser, dañoo dindi alcool ba ca nekk bañ koy defar. parce que lu bëri boo ko wayalee yu bëri boo gisee bu wayee day soppeeku sàngara. xam nga raisin lu sell la, te buñ ko wayalee mën dañ ciy liggéey sàngara. waaw raisin doon lu sell te sàngara moom xam nga liñ ci wax. waaye bu dee pomme bi nag buñ ko defee vinaigre mënuñ koo tuddee sàngara, parce que daray alcool nekku ci. waaw fermenté nañ ko waaye daray alcool nekku ci. kon loolu jar naa leeral. vinaigre de cidre nag kenn ku ne war nga koy jëfandikoo ngir yi bu dee boo lekkee la nga lekk di yéex a rees, lu ay la ci digestion. ñi am jafe-jafe reesal, ñiy seere, ñi amee ballonnement fañ toll, dara gënu ko ci. waaye ñi amee yaram te am yaram rek te bëgg a wàññeeku, dara gënu ko ci wàllu wàññi yaram. loolu rek war na tax kenn ku ne dem wuti ko, ndax yaram bu bëri baaxul, te am na ñu bëri ñuy jàmpat yaram. waaw ñi nga xam ne dañoo ragal jabet wala diabétique yi war nañ koy jëfandikoo. waaw di jëfandikoo vinaigre de cidre. gis nga ñi amee feebaru rein yooyu nga xam ne moom la ñuy tuddee calcul, donj yooyu di nekk ci rein yi, wala feebar buy jàpp vessie bi mooy poche boobu ndox mi ñuy tur di nekk, fi saw mi di nekk. xeetu feebar yooyu vinaigre de cidre da koy faj. yooyu nag laa wax, calcul wala feebar biy jàpp vessie bi, wala biir buy metti, wala feebaru res yi. gis nga vinaigre de cidre dara gënu ko ci cholestérol. dara gënu ko ci dindi graisse ku bëri ci yaram. waaye dara gënu ko ci, comme ni ma ko junjee sànq, ci méttitu put yi, muy angine muy yeneen méttit yi jàpp put. waaw li yii rek war a tax kenn ku ne dem mbuti ko di ko jëfandikoo. jël ci benn kudd xooyal ko ci kaasu ndox, benn kudd ba ñaar ba benn kudd gu mag. maanaam dose bi kudd gu ndaw mooy li ci gën a tuuti, ba ñaari kudd yu ndaw. bu bëri kudd gu mag nga xooyal ko kaasu ndox. jël ko 15 minutes avant ngay lekk, benn ba ñaaroon ci bés bi. su dee da ngaa ragal amee jabet wala nga nekk diabétique, da ngay jël kudd gu ndaw rek nga xooyal ko ndox, kaasu ndox. booy añ ba ci digg bi nga naan ko continuer sa añ. waaw booy reer ba ci digg bi nga defaraat lu mel noonu ko naan ko continuer sa reer. waaye lu mu am njëriñ nag dafa am ci ñi nga xam ne moom gënul ci ñoom. ñi amee ulcère mën na koo ràngati.
ñooñu nañ ci bàyyi xel waaye kenn du ko naan noonu directement pur toujours da nga koy ñulug ak ndox koy xoyal ci ndox waaw jaxase kook ndox nga naan bu ko defee njëriñ yi ñuy wax da nga ko ci fekk kon na ngeen déggee ci ne moom vinaigre de cidre lu mat a fonk la. bul fàttee abonné bul fàttee abonné bul fàttee abonné